waaw ñun xam nga fii la ñu nekk ci arab yi ñun ñooy cag-cag fii donc lu fi xew fii rek daf ñuy fekk fii sur la place donc chauffeur bi ak borom moto bi ñoom ñaar dañu amee problème depuis Poste Thiaroye côté la ñu amee problème donc ci lii client yi wax ci biir oto bi dafa borom moto dana ko dawal ndànk parce que li ma ndaw moo bëri mën na ko dawal ndànk parce que bull na ñaari arrêt am ay clients yu ko demandé pour ñu wàcc mais nangul taxaw mais le fait que borom moto bi na ko dawal ndànk mu saaga borom moto bi xam nga da koy rey quoi léegi clients yi ci biir na ko non bàyyil doomu jàmbur bi mu ne ndoo kii de mais xam nga intention bi mu am moo ñaaw c'est-à-dire bu nekkoon soog dinañ xam ne lii accident la lu yàlla suñu borom kii la mu doon mais intention wu nit dama lay rey loolu dafa garaaw ci ku ne la rek dawal ndànk parce que da ngaa yeb ay nit waaw donc loolu dafa nekk loo xamante ni man démb bi ma ñëwee ba tiim booy bi non vraiment sa yaram day daw boo ñëwee tiim ko da ngay jooy parce que yow mënoo comprendre ndax nit Sénégal ak fi mu tolloon ndax nit man mosuma gëm ne nit am na xol boobu man mosuma ko xalaat ndax nit am na xolu jël oto ak oto ni mu tolloo nga jaarale ko ci kaw nit man xol boobu man jàpp moo na nit am na xol boobu mais yéen ñi ko fekk booy bi tëdd ci kaw moto bi la jaarale booy bi wala booy bi dafa daanu ne moto bi jaar ne non dafa lonk moto bi daanu ne mu jaar ci kaw booy bi mais partie bi mu jaar ci kaw booy bi moo garaaw ci booy bi moo sensible ci booy bi parce que lu jëm ci bopp dafa métti donc mu tur fa deret bu bëri boo xamante ni non mënoo ko tiim xool ko parce que tellement dafa métti te loolu à chaque fois da nga koy gis ci kaw tali bi tata ak borom moto mais borom oto yi dañoo war a xam ne borom moto yi ci kaw tali bi lañ bokk. mais booy bi mu daanoo ngeen ñëw tiim ko exactement dafa dee sur le sang. non actuellement deewul sur le sang parce que mu ngi def ay maña nga xam ne kii vraiment deewul nii sur le sang mais sonn na sonn boo xam ne yow bu ñu la kii dee dund da nga naan lii mënul nekk parce que booy bi dafa sonn boo xamante ni donc bu ñu la kii dee dund mënoo ko gëm moo tax automatiquement ñuy félicité waa Sapor parce que automatiquement ñëw nañu jël kii bi évacué ko mais man ci moment bi booy bi tëddee ngeen jàpp ne day dee wala day dund moment boobu noonu chauffeur bi ci ban état la nekk. chauffeur bi après ci la génn bus bi moom dugg ci biir usine bi am na benn usine bu nekk côté en coin moom foofu la dugg après gars yi protégé ko foofu ak gardien parce que dafa daw dugg foofu donc après ci la gendarmerie ñëw ñëw di calmer ñu nekk fa ñun tamit di calmer parce que ñun ñoo nekk fi di liggéey ñuy calmer booy yi parce que boobu instant yi nit ñi dañoo mer parce que boo ñëwee ba tiim booy bi ni mu mer ba pare xale bu ndaw. xale bu ndaw. environ ay ñaata at lay am. ay 17 ans 18 ans 19 ans booy bu ndaw la xale bu ndaw la maanaam waa ji da nga naan kii moromu doom la wala moromu rakam parce que xale la ci xale bu ndaw tooñ la yow nga war a am grandeur grand frère sax nga bàyyi mu sedd parce que yow da nga yeb ay nit. donc yenn action yooyu bu amee nga jógee sa kër nekk père de famille nekk borom njaboot man pour man war nga am beneen intention wu ci kaw télé bi lu ne damay fiir nit nit war na am beneen intention bu lu boobu mais man li ma jàppale mooy waaju ko irresponsable la parce que mënuñu la jox lu toll ni lu matériel bu toll noonu nga yor ko yëpp ci ay nit yeboo ay xaraay nit nga yëpp donc man mënu ma comprendre après nga yow nga am intention pour fiir nit mais xam nga nit moo tax des fois yenn termes yi ak yenn jëfin yi gars yi dañu ko war di bàyyi parce que léeg-léeg di nga dugg ci benn affaire mais après fa muy yem doo ko xam parce que dinaa la rey après nga dem parce que xam naa peut-être jàppoon ne moom day fiir booy bi nii rek xaw a gaañ booy bi nii rek après mais gis nga oto bi après nu mujjee suñu borom natt ko mu jaar ci kawam mais loolu lan moo ko fi jar kon gars yi dañu man yenn chauffeur yi man ni ñu amee seen i permis man dafa ma jaaxal trop dafa ma jaaxal quoi vraiment parce que mënuma comprendre yow nga dem wut permis bañ jox la sa permis ngay transporter ay nit nga am intention pour fiir nit loolu dafa ma impressionné quoi dafa ma jaaxal loolu mais ñi nga xam ne ñooy joxe seen i oto nañ xam ñuy jox seen i oto parce que nit booy jox nit sa matériel war na nekk kilifa parce que mënuma gëm comprendre nga jox ko xale bu ndaw sa matériel mu jëm intention di ci fiir ay nit wala di dóor oto sa fii action yu mu am fii dafa bëri ci ay tata li mu fi am dafa bëri mënoo toog semaine doo fi dégg soog te ay soog yu métti moo fi am ci ay oto di jàppanteeg ay moto ay dama lay rey ay dama lay yooyu gars yi dañoo war a dépasser foofu parce que oto yi nañu xam ne ñoom ñoo ëpp doole borom moto yi nit ki nag boo nekkee ak moom ki la ëpp ku nga xam ne yaa ko ëpp doole la da nga war a dawal yërmande ci moom mais bu fekkoon ne adduna bi dañuy toog kenn ku nekk ku ëpp doole sa morom kii ko mais adduna bi kenn du fi des mais nañu xam ne dëkk bi Sénégal fii dafa am yoon boo naan dëkk bi amul yoon nag dafa fekk amoo problème ak yoon mais bis boo amee problème ak yoon di nga xam ne dëkk bu am yoon la mais munoo def benn affaire
tout le temps da nga koy gis def benn affaire nga defee ne yow après du mujj fenn quoi loolu amatul ci réew mi adduna bi dafa dépassé monde dafa dépassé loolu def dara nga defal dara du lu ci fekk loolu amatul. kon attaque ngeen ci jógee chauffeur bi jot ngeen ci information que ne teg nañ ko loxo. waaw chauffeur teg nañ ko loxo parce que chauffeur bi après ñun ñu ngeen fi ba 22h ñu ngeen fi surveiller mais après génnul mais ay vers 23h nag après ci la ko gars yi évacué quoi génne ko mais bu ñu ko génnee sax xam nga rek ak xereñu waa armée génne nañ ko te gars yi kenn comprendre xamul sax ne génne nañ ko parce que démb fii ni mu meloon fii ci ay nit beneen affaire la woon bu génnoon instant boobu waa ji bu génnoon moom loolu beneen affaire la mais après gars yi dañoo woote renfort affaire bi xam nga mënuñu amatuñu doole pour ak gendarme yi fi nekk bon ci lañ évacué dàq ñu fi nekk ñëpp après ci lañ ay vers 23h ci lañ génne waa ji mais gàcce ngalaama gendarmerie nationale parce que bu nekkuloon ñoom tamit démb dina demee neneen mais ñoom ñoo fi nekk di ñu calmer booy di wax ak ñoom xam nga di kii ba vraiment après bu oto bi la ñuy jot a saccagé mais jotuñoo yegg ci jotu waa ji ba mun ko lor mais waa ji bu gën a bu nekkuloon gendarmerie ni kon demee na leneen mais vraiment télé bi daal li fi am chaque jour dafa métti waaw gars yi nañu dawal yërmande ci borom moto yi nañu dawal yërmande ci borom moto yi parce que borom moto yi ñu ci bëri ay kilifa lañu ay responsable lañu yoru soxna yoru ay doom yor seen i papa yor seen i yaay xam nga di leen dundal te moto yi ñuy dawal nii ci la ñuy doxee seen lépp donc ñooñu dañu xam ne ñooñu dañoo nekk ci kaw télé bi donc yow da nga war a am saa su ne rek booy dawal ci kaw télé bi rek yar dafa am solo mais ñu ci bëri malheureusement dañu amul yar parce que dawal ci kaw télé di sànni ay loxo di saaga ay nit ay dama lay rey xam nga yenn genre terme yooyu rafetul. mais yéen borom moto yi tamit est-ce que amoo leen ci part de responsabilité parce que parfois da ngay gis borom moto boo xam ne day romb borom oto sax ñaanal ko. waaw si xam nga ci secteur bépp la quoi parce que parfois dañuy gis tamit borom moto yi ñu mel benn melukaan boo xamante ne après yow mii dawal moto yow mi nga xam ne yow da nga yor moto sax du la neex parce que nga romb nit saaga ko wala nga sànni ko loxo maanaam yooyu yëpp ci yar la quoi ci yar la donc yooyu dafa am ci moto yi am ci borom oto yi mais yëpp dafa fekk ñu nekk ay nit yoo xam ne nekk nit yu ay responsable la quoi mais nit ku responsable yore njaboot xam li la war mais yenn détails yu bëri doo ci dugg doo ko def donc dafa am ci côté moto yi am ci côté borom oto yi mais borom oto yi dañ ci bëri ñoo xamante ni non des fois da ngay gis ay actions yoo xam ne da ngay doo sax comprendre parce que man mii di waxee dafa ma dalaat ma man dawal naa sama moto di dem benn oto dama booy taxaw ma ndangam sa ndey jaar fu ñaaw mais dama daw moytu ko parce que xam naa ne waa ji ni muy dawale nii ak ni muy jëmee sama ginnaaw su ma moytu daf may fiir te daf na ma booy taxaw ma waaye jaar fu ñaaw mais dama daw fekk boobu dafa fekk ma am benn gel bu ma supporté mais dama daw wàcc télé bi parce que xam naa ne kii nii su ma daw wàcc télé bi sama kaw lay jaar mais yooyu chaque fois da nga koy gis ci kaw télé bi te loolu pourquoi muy am yote nga ak nit mais droit de sa oto sax nga taxaw booy jëlante moom nga jëlante may jël oto ne mu mel nga jaar moom ci kaw nit mais loolu du yoon ci xale bu ndaw koo xamante ne yow sa moromu doom la wala sa moromu rak la booy bu ndaw kooku ak lum la mënti wax yow xoolal ci ñi nga àndal ñi nekk sa ginnaaw ak nga xool li nga yor daye bu mu toll non war nga am beneen xol bu dul jël ko jaar la ko ci kawam man pour man nit waru am xol boobu quoi en fait moo tax démb vraiment bi gars yi bi ñu ñëwee ba gis loolu vraiment dafa boo ñëwee da ngay am lu métti parce que xale la xam nga ak ni mu jaaree ci kawam vraiment dafa métti maanaam nit mënu la maxu métti waaye ba yow te tànk fekkee woo ko mais boo ko gisee sa yaram day daw parce que mala sax boo fekkoon mu def mel noonu sax yow da ngay am lu la métti waxuma laa nag bakkan doomu aadama ak ni mu fooree nga fekk sa moromu doom sa wala sa moromu rakk mu ñu def ko noonu ci lan dawal ndànk wala même bu la saagaa sax mais jégalal comprendre nga jégalal dawalal yërmande parce que nit saa su ne yow nga def loo xamante ne suñu borom bu ko neexoon doo fi yendu kon yow dawalal yërmande même su la saagaa wala ak lu mu la mënti def sànnal loxo ak lu mu kelporte mais jégalal quoi mais bul am intention wu di daw ba ñi nga war a may arrêt ñu wàcc sax doo leen may parce que bëgg nga fiir ki ne sa kanam parce que lim la wax pourquoi pour loolu du yoon te loolu dafa bëri ci tali bi kon donc état ñu ngi koy ñaanal mu gën a kiiwaat ci chauffeur si ñu dawal ci kaw tali bi parce que man vraiment seen permis man comprendre ma nu ñu amee seen i permis parce que affaire bi jaaxal na ma lool parce que mënoo yor sa permis sa waay di transporter ay nit di am intention pour fiir nit non loolu permis ni ñu ko joxe ko man jaaxal na ma trop quoi vraiment te ñun borom moto yi ñun dañoo yor suñu kayit am nañ suñuy permis ñu ngi suñu carte grise ñu ngi suñu assurance ñu ngi suñu papier tout ba pare nekk ay père de famille nekk ay borom kër di liggéey donc ñun tey bu ñu dawal ci kaw tali bi lépp loo xamante daf ñu indil sa dañ koy moytu mais borom moto yi vraiment ñu nekk ay ñoo xamante ne ñun dañu solidarité parce que foo gaañee benn borom moto rek foofu day fees dell ak ay moto ñoom dañu solidarité seen biir
yaa ngi dégg donc bu ñu ñëwee gis ñu def seen mbokk benn jëf bi dañuy mer dañuy am lu leen metti donc moo tax démb après bi affaire bi amee fii dafa mujj dessiné rek nit yi bëri nañu moto yi bëri nañu fii soxla nañu waa ji pour mu génn mais mënuñu ko jot mais waa ji bu ñu ko jotoon démb vraiment après day demee neneen quoi léegi après loolu lan moo koy jar ah nga lor doomu jàmbur ñu lor la yow lan moo koy jar ah léegi est-ce que loolu jéggale gën loolu am loolu kii taw feex waaw vraiment kontaanee di la bàyyi nga joxe li nga xam ne mooy sa mot de la ci sensibilisation. waaw vraiment daal di waxaat borom oto yi nañu gën a dawalaat yërmande ci borom moto yi tamit ñu gën a amaat yar ci kaw tali bi mais borom oto yi nañu dawalal yërmande ci borom moto yi parce que borom moto yi liñ leen lor par semaine bi di nga dégg ñaata mort wala ay soog yu métti yoo xam ne doo sa ko faral donc nañu gën a dawal yërmande ci borom moto yi parce que sonn nañ ci kaw tali bi te borom moto yi la ñu xam ne ñu ci bëri ay kilifa ay borom yi famille ñoo nekk ci kaw tali bi te bëri na ci am pagaay du jeex donc nañuy gën a dawal yërmande ci borom moto yi ñun ay moto leen yor ci la ñu suturloo ci la ñu defee suñu lépp yaa ngi dégg kon gars yi nañuy gën a dawal yërmande mais vraiment nañuy fiire dafa métti ci kaw tali bi dafa métti trop